Mamadul Muntaxa bu baax di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal taxawaay bi nga xam ne am na ko ci daara yi fii ci Touba ak biti Touba ak ci réew mi yëpp it sax nag ndax saa yu yëgee jafe-jafe alalam moo ci jiitu ak ñaanam topp ca yitteem yëpp itam topp ca loolu lu ko réew mépp mën a seereel la bëgguma nekk di lim waaye li ma gën a jege rek muy mbirum daara yi nëgë ni si daaw gis ngeen li xewoon Covid 19 bi daanaka gàllankoor yu bare am li mu joxe ci ab dund ci daara yii kenn xamut nu mu toll li mu joxe ci ceeb si mu taxaa day joxe ceeb day joxe dugub day joxe day joxe suukar day joxe xaalis lu nekk mu koy jël di ko jëme ci daara yi ngir yërëm leen ak jàppale leen ak taxawu leen jël na ay oto def ci dund bu dul jeex ñuy wër dëkk bépp di seddi ñëpp waaye rawatina nag li jëm ci daara alxuraan yi loolu moom spécial da cee gën a taxawaay boo xam ne bu jéggi day la ba ci sunu bokki sëñ daara yi nga xam ne nattu daa dal ci seen kaw ñu ne ci prison ba fii ma toog di wax ak yow jox na ma léegi lim boo xam ne la ko tax a jóg mooy ndog loo xam ne dañu koy faggul rek moo ko tax a jóg maanaam ngir ñu mën a may xéewal yoo xam ne loolu ko lu ko gën a màgg amut kon koo xam ne yaa ngi toppatoo ñi fi nekk ba sa xel di àgg ci ñi nga xam ne ñoo ne ca prison ba te xam ne ci daara lañ nekkoon di jàngale alxuraan nattu dab leen ba yoon tege ci seen kaw nga boole di leen ñaanal ak di leen fàttaliku ak di leen tinu ba yegg ci di jël nag sa alal di leen fàttaliku ci mbirum ndogu ci weeru koor wi loolu dara gënu koo màgg kon Cheikh Mountakha noo ngi koy ñaanal yàlla gën ko fay yàggal lool te gën a dolli ak wiram ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. bisimilah léegi da ngay andi xasida gi rek. waaw.